mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey nag mu nekk samedi bi njëkk ci tabaski bi. Femme mariée yi yéen laay wax seen jëkkër yëpp ñu ngi ci Petite Côte bi ànd ak seen gel yi di sangu nekk ci géej gi. Femme mariée yi nga xam ne nag ñoom dañoo ñàkk personnalité laay wax lijjanti wuñu fu seen jëkkër nekk lu dul ràcc ak tuun toog di duul moom ñooñu laay waxal. Seen jëkkër yaa ngi ci Petite Côte bi ànd ak seen gel yi di felaaley sànneeku. Yéen a ñàkk fayda dee leen lijjanti fi seen jëkkër yi di dugg ngeen toog bàyyi seen jëkkër yi ñuy taxawaalu. hôtel yi ci Petite Côte bi yëpp seen jëkkër yaa ngi fi fees fi del. Géej gi nag ñu ngi fi fees del di sangu, jigéen ñi def 2 pièces ñoom ñu def seeni ay short. waa dama ne lu tax respecté wu leen femme sénégalaise yi? nekk ak sa jabar ba mu nekkee xale ba ween ya wàcc taat ya rës yaram ba dooni plastique bàyyeeku nga bëgg lu gunaa naax lu neex daal nekk fa ñuk ca kër ga ànd ak sabgel di noos foo ko teg? xanaa sa jabar ji moom bëggul lu baax. yow nag nga nangu bay bëgg a dee buñ jógee di leen duul naan séminaire lañu jëm ak ana séminaire u samedi. seen jëkkër yaa ngi fii di noos di felaaley sànneeku ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref ay waay sénégalais yi am leen ngor, góoru sénégalais yi am leen ngor. bu ngeen nekkatee ak jigéen mu fere bay bëgga dee nekk jeune fille bu demee ba ay weenam wàcc taat ya ras yaram ba dooni élastique ndax daa am doom xale ba nàmp ko ba mu dooni élastique. am leen ngor di ànd ak ñoom. waaye nga ne ko fi ñokk xool xale ba gën a fere ànd ak moom dem ci hôtel ya di felaaley sànnee ko fu ngeen ko teg? bàyyi leen goree di ñàkk ngeen fayda goree di. seen jëkkër yaa ngi fees delli ci Petite Côte bi di felaaley sànnee ko ànd ak seen gel yi di dund. xanaa yéen lu neex neex kenn bëggu ko? lu nunux nanax lu neex yéen bëggu leen ko yéen surtout aawa yi yéen laay wax ñàkk ngeen fayda ñàkk personnalité. seen jëkkër yi ñàkk ngeen fayda ñàkk personnalité. seen jëkkër yi buñ jugee di duul naan séminaire la ñu dem ak waaye problème mu liggéeyu kaay ba di duul. ñu ngi fii ci Petite Côte beeg seen gel yi. sama vidéo nag bere fag yàqayti mu laa naa sax waru ko woon a am doy na waar.